xabaar yu ñeel bitim réew benn ponk dong lay doon muy lu ñeel diggante Ukraine ak Russie tàmbalee ko ci kàddu yi Jens Stoltenberg mooy secrétaire général bu mbootaay gi di OTAN dafa am kàddu yu mu yëkkati wax na daal fi mu ne nii kon jot na sëkk Washington daal di autorisé waa Kiev muy waa Ukraine rek ñu mën a nag frappé réewum Russie ak arme yi nga xam ne moom lañ leen di jox xam nga day am arme yoo xam ne dañ leen koo jox daal waaye kon da am na lu ñu leen ca tere daal maanaam ñaa ngi ragal bu ko waa Ukraine jëfandikoo mën naa gën a yaatal guerre beeg yóbbu ko fu ñu xalaatu gi ni mel loolu nag la kon Jens Stoltenberg wax na tey nag jot na sëkk nag ñu bàyyi Ukraine arme yi leen jox ñu jëfandikoo seen diggante ak Russie ngir nag mën a frappé daal territoire bu réewum Russie comme ni leen ko Russie di defee kàddu yooyu mu wax nag la ki nga xam ne moo di porte-parole ministre russe des affaires étrangères kon di Maria Zakharova kon daal di réagir wax di jàpp na daal kàddu la yu doy waar yu ñaaw la te itam jàpp na loo xam ne itam jaarul mu di ko wax te nag mi ngi woy daal di wéy di tëkkaate ñoom Russie ci loolu bu fekkente ne Ukraine def na ko wala ñu gis benn réew mu jox Ukraine arme yoo xam ne daa agsi seen seen biirum réew ba yàqal leen loolu moom nañu xam ne dañu ko jëfandikoo ndax Ukraine ba fii arme yi nga ko doon jox am na ci yoo xam ne daf koy yor rek ay munitions doon xam da koy mën a jàmmaaroo di xeex armée bu réewum Russie ci jàmmaaroo yi dox seen diggante waaye nag ay armée moom dañ ko jox ngir mu mën a naawee ca Ukraine ba àgg ca Russie loolu moom européens yi la Russie wax ne loolu képp ku ko jox Ukraine ba mu frappé ci am réewam yow nag cible nga léegi loolu nag la ñuy sàkk daal ñoom moom la keeri sàkk kon ngir bëgg léegi kon européens yi kon daal di jox waa Ukraine am na ci lenn ci arme yi nga ko joxe wax ne arme yooyu mën naa def loolu ngir mbëgg nag mu daal di def lu ni mel loolu daal lay sàkku ci gàttal am na ay bakkan yu waa Ukraine faatati ci réewum Russie ba tey ca Belgorod tey jii ñaar fukk ak juróom ci weeru mai gàtt ñeenti nit Ukraine faatat na leen ca Belgorod jaare ko ci ay frappe yi mu baaxoo def rek foofee lii sax moo waral depuis ay semaine armée bu réewum Russie gën a taral li nga xam ne kon moo di xeex bi ci digganteem ak waa Ukraine foofee ngir nag créer benn zone de tampon boo xam ne daal li nga ko jublu mooy ngir bëgg armée bu réewum Ukraine sori fi nga xam ne kon moo di ville yi nga xam dafa maanaam dañoo bëgg waa Ukraine armée bi sori bu baax a baax seen ay ville yi nekk ci côté frontière bi ndax boo gisee lii am nii di mën a am dafa am ci armée yu waa Ukraine yoo xam dañoo xaw a jege ci territoire yi réewum Russie léegi nag Russie gën a taral xeex bi ngir bëgg nag pousse leen ba nu soriwaat ba nga defee ñoom li ñu yor buñ ko jëfandikoo du mën a agsi kon ci ville yi nga xam ne kon dañoo frontière ak Ukraine ndax Belgorod gi def cee bokk te liñ koy attaqué bari na loolu def faatay bakkan daanaka fan yi xëy suba ba ngoon wala toog ñaari fan ñetti fan te tegu ko moom jafe na lool ci beneen waar gi itam jàpp leen ne Russie fan yi daanaka duñu xëy suba ba ngoon te nanguwun benn ville bu yees ci réewum Ukraine daanaka daal bis bu ser rek wala ñaari fan yu nekk rek ñu dégg ñu gis ci xabaar te rek gis na xabaar bu mel noonu ci benn ville boo xam ne nanguwaat nañ ko ci réewum Ukraine léeg-léeg nag turu ville yi moom day jafe lool ngir wax ko waaye daal fi mu ne nii kon Kharkiv ñu naan ko Kharkov nekk ñaareelu ville bi gën a mag ci Ukraine moom la di si teg loxo jamono ji bëgg koo teg loxo kon te itam ñi ngi wax ne daal nii mu ko jàppe bu dëkkul balaa mu yàgg dina ko nangu